diggante Sonko ak Adji Raby Sarr jeexagul ndax ñoomee nag dañuy dem jàkkaarloog juge bi ginnaaw ba doyen des juges déggloo kii di Adji Raby Sarr Ousmane Sonko ak Ndeye Khady Ndiaye moomee jël na dossier bi jox ko waa chambre criminelle de Dakar loolee nag lan moo ko may mooy article 177 moo ko may pour mu mën a def loolee waaye nag suñu réew dañuy bañ sàkku doomu jàmbur ak def menace de mort article bi di 320 ak 320 bis nag ñu voté ko ci atum 2020 10 janvier moo permettre loolooy Adji Sarr di sàkku ci Ousmane Sonko ndax ñu àtte leen diggante Ousmane Sonko Adji Sarr nag jeexagul ba léegi ñoomee nag war a dem jàkkaarloo juge bi pour mu xool seen diggante ba xam kii def na wala deful ñoo ngi toog di xaar. ci yoonu Kër Massar bile ñu ci doon nemmeeku ay embouteillage yu bëri tey ay nit ñu taxaw di waxtaan moom lañ fa nemmeeku mu di ab décor bi nga xam ne daaluñ ko fa woon faral di gis grève transporteur yële moo fi jaar. parce que lii dafa métti quoi nit ñi ñuy war a liggéey ñi war a jàng depuis 8 heures ñu toog fi amul oto vraiment lii métti na billaay wallaay nan saafara jàngu ji parce que du yoon quoi parce que Ndiaga Ndiaye moom bu dëwul Kër Massar yaakaar naa kenn du dem parce que lu koy gars yi wax mooy nit ñu jamono te indi oto yi tata yi demul oto yu ndaw yi rek ñooy def te oto yu ndaw yi dafa seet mooy loolu vraiment métti. mu am ay njeexital yu bëri waral ba tax way jëfandikoo oto yile di ñaawlu mésentente bi am ci diggante gouvernement bi ak transporteur yile. d'accord. depuis 8 heures maa ngi fi. xam nga yëg nañ grève bi mais ba tey soo demee nii daal mooy loolu daal xam nga daal di wax. non dama énervé wu. d'accord ni may waxee sax nga xam ne dama énervé. waaw te xaw ma sax ñaata war a ko ndam. ok li ma war a ko ndam dañu ko laa xam. d'accord ndax chauffeur yi la wala état bi wala xam nga daal. kon nañ waxtaan de. nañ waxtaan parce que lii arrangé wu. te doxalu wu leen. d'accord ñoom ñi le sax dem nañ ba di ñu xamal. li ci wàllu gouvernement bi ci grève bi le ndax boo xoolee lépp rek man si état bi laa koy teg parce que li ñu teg ci oto yi dafa métti dëgg la càq-càq laa yor di liggéey mais bëggoon naa nag képp koo xamante ni li ma yéene sama bopp laa yéene doomu aadama yëpp parce que man musulman quoi waaw doomu aadama yëpp li ma yéene sama bopp laa leen yéene waaw parce que li ñu teg gasoil bi seer na xam nga permis sax balaa nga koy am problème la léegi métti na trop dëgg la nag lu nekk am na fi quoi ay mal dawal loolu yëpp am na fi xam nga mais loolu yëpp mën nañ ko seet. gannaaw ñàkk ànd ci 22 mesures yi nga xam ni gouvernement bi jëloon na ko mu jëm ci sécurité routière ci ab conseil interministériel waral ba tax transporteurs yi la ñoom di woyandi seen grève boobule. lii nga xam ni ñoom ñooy woy jëfandikoo oto yi la ñoom génne guñu benn yoon ci jafe-jafe yi la. Un axe routier de Kër Massar, réputé de ses embouteillages, la clameur des populations a pris place ce matin. Un décor inhabituel qui habite aujourd'hui la gare routière. C'est un mot d'ordre de grève illimité qui a été décrété par les transporteurs. parce que lii dafa métti quoi nit ñi ñuy war a liggéey ñi war a. Cette situation est très difficile. Il y a des gens qui doivent aller à l'école, d'autres au boulot, et nous n'avons pas de voiture. C'est très dur. Ici à Kër Massar, quand les Ndiaga Ndiaye sont en grève, nous avons de sérieux problèmes pour se déplacer. Il y a des clandos et des taxis, mais c'est tellement cher. Une décision aux dommages collatéraux énormes qui les affaiblit. Les usagers très peinés déplorent une mésentente entre le gouvernement et les transporteurs. Je suis là depuis 8 heures. Nous ne pouvons pas avoir de voiture, c'est très difficile. Vraiment, les transporteurs et le gouvernement doivent rapidement trouver une solution.
C'est très énervant cette situation. Que ça soit l'État ou les transporteurs, ils doivent vraiment nous aider. war nañ waxtaan de. nañ waxtaan. parce que lii arrangé wu. te doxalul réew. D'accord. Une situation contraint un besoin humain fondamental qui est se déplacer. Des responsabilités, il en a bel et bien. ndax boo xoolee lépp rek man si état bi laa koy teg parce que li ñu teg ci oto yi dafa metti. Pour moi, l'État est le principal responsable de cette situation. Ces nouvelles mesures sont vraiment dures. En plus, il y a une augmentation sur le prix du carburant. Ça sera très compliqué pour les transporteurs de continuer dans cette situation. tawal loolu yëpp am na fi xam nga mais loolu yëpp mën nañ ko seet. Suite au désaccord des 22 mesures prises par le gouvernement en conseil interministériel, les transporteurs décident de maintenir leur mot d'ordre. Les voyageurs devront prendre leur mal en patience en attendant le retour à la normale. ci mesure bi nga xam ni dañuy def maanaam brigade mixte pour gën a mën a saytu maanaam yoon wi man leen mesure boobu bu neexee yàlla daañu ci waxtaan ak gouverneur yeeg préfet yeeg sous préfet yi comme ça ñu jël que nu mu gënee yombe ak nu mu gënee baax pour mën a def liggéeyam. beneen mesure bu ci topp mooy ñaareel bi mooy ñu ni heure yi nga xam ni oto yi dañ koy daw parce que nee nañu oto yi nga xam ne ñooy transporter des personnes mooy camions yi bokkuñu ci mooy car de transport yi dañuy daw maanaam avant 23 heures la ñuy arrêté maanaam 11 heures ci guddi du ñu daw de 5 heures du matin amul benn oto boo xam ni bu yàpp maanaam personne wala askan bi di def transport public interurbain mbirum porte bagage yi dañoon oto yi dootul am porte bagage su ngeen seetloo oto yi nga xam dañu am immatriculation bu bees amuñu porte bagage waaye oto yi jëkk yi am nañu porte bagage mais comme dañoo nañu koy dindi ñu xam ne dafa nekk loo xam ne dafa xaw a diis pour ñu def ko ci saa si d'accord acteurs yi dañ koy dàq léegi at oto bépp oto boo xam ni da ngay transporter maanaam mbooloo ak askan mi personne transport personne de public transport public de personne da ngay ñëw Dakar pour def sa visite technique ñu xam ni xëy na loolu dana metti parce que Dakar dong moo fi am banc boo xam ni mën na maanaam machine lay utiliser pour def le contrôle technique. Le livre est un livre à charge contre Macky Sall pour peut-être ouvrir une brèche pour Amadou Ba. D'abord sur le profil de l'homme qui a écrit le livre d'abord. mais gis nañu si biir livre bi ñaar ñooyu dal na seen kaw. Ousmane Sonko ak kii di Macky Sall mais ma ñëw rek expliquer la Cheikh Yérim Seck éminent journaliste. Brillant, intellectuel. N'écris pas un livre pour écrire un livre. Première chose. Les intellectuels de la trempe et de la race de Cheikh Yérim Seck, ils n'écrivent pas par pur hasard. Ils écrivent selon des agendas, ou ils écrivent selon des thématiques, ou selon de la vision prospective. C'est-à-dire que ñoom seen xalima caaxaan yëkkatu ko. Deuxième chose, Cheikh Yérim bu mu bindee woon livre ci Kéba Mbaye, je pense l'avoir entendu quelque part dire que dootul bind ci nit. Donc il a fait dans le reniement. Dootul bind ci nit, dellu si waat bind ci nit. Kon donc lay yëngu lu ne la ko yëngal la ko ëpp doole. Première chose, c'est ça, si on est dans la considération de forme. Ma jàpp ni ci confidence bi ma la mën a jox et ça c'est connu de certains cercles parce que man duma xale te candidat là j'ai mes propres réseaux depuis un certain temps te Cheikh Yérim dafa rëccal wax ko mais sénégalais bàyyiwuñ ci xel dafa def benn émission ak Maïmouna Ndour Faye c'est ça qu'on appelle en droit l'aveu mu ni Mariam nu mu tudd sax ndaw si Diouf kii Maïmouna Ndour Faye voilà mu ni ko Amadou Ba daf maa woo pour ma jàppale ko
man sax maa ngi koy jàppale te yow mii woo na la après nga gis gel bi daal di siisu na ne déedéet Yérim man bu ma dugal ci yooyu yéen a fàttali ko émission boobu. dëgg la très bien mu ni ko déedéet bu ma dugal mu ni ko yow mii woo na la yooyu. loolu ça veut tout dire. ça veut dire que mën nga jàpp ni comme Cheikh Yérim moo joxe aveu boobu ne moom day jàppale Amadou Ba donc s'il sort ce livre là c'est dans la perspective de soutenir et puis c'est son droit le plus absolu ah. waaw ku nekk am nga droit jàppale. ki nga xam ne daa bokkoon élection présidentielle yi fële sa France nag tey nekk député assemblée nationale bu France moomee nekk Marine Le Pen nag mu ngi fii Ndakaaru depuis le 16 janvier waaye moomee nag ñëw gi mu ñëw Dakar dafa jaaxal ñu bari ndax gis nañ taxawaayam ci biir assemblée nationale bu France ak taxawaayam biir France ndax nu muy sonalee borom deri ñuul yi ñi nga xam ne dañoo ñëw émigré foofee. damay wax ni la visite de Marine Le Pen fii ci biir Sénégal dafa nekk lu xel mënta nangu ndax jarul sax nga visiter l'histoire de la France ak l'Europe pour xam ni le parti Front National de Marine Le Pen mooy tey le levier moteur des contre-valeurs yi nga xam ni tey moom moo jur le sentiment de racisme de xénophobie ou doomu nit ñu ñuul ñi nga xam ni tey ñu ngi vivre des situations insoutenables en Europe. Marine Le Pen nag mu ngi war a def ñetti bés fii ci Ndakaaru Njaay waaye ñoo gii nii ñi nga xam ne dañuy yëngatu ci wàllum société civile bi ñoo ngi artu gouvernement président de la République Macky Sall ak ñi nga xam ne ñoo ànd ak président de la République Macky Sall ne buñ ko recevoir benn yoon ndax kookee nag ay position dafa doy waar saa yu yëkkatee kàddu rek jëmale ko ci der gu ñuul wala ci diine l'islam. loolu moo tax aussi ñuy ñaax les autorités sénégalaises ñu bañ a honorer cette visite parce que Marine Le Pen addinaam bi yëpp daf ko tënk discours am yëpp daf ko tënk ci bañ gu mu bañ nit ku ñuul ak islam kon tey jii soo ko recevoir yaa ngi cautionner le discours de Marine Le Pen moo tax ñu leen koy fàttali que du ko ñuy recevoir tey Marine Le Pen su bëggee defaraat son image na xoolaat doxilinam na jël le culte de la diversité ethnique comme cheval de bataille parce que su ko deful rek mooy moom ci monde mondialisé bi ñu nekk nii Marine Le Pen n'a rien à vendre en termes de gouvernance globale kon nag suy wuti fu mu xoolaatee fu muy defaraatee ay mbiram wala fu muy wut ay alliés na dem feneen mais pas en terre africaine. Marine Le Pen nag ñëw gi mu ñëw Dakar leer nañu ci mooy maanaam diggante ñi nga xam ne dañoo am koom-koom loolee ak ñi nga xam ne seen koom-koom taxawu kaa demee noonu fii ci Ndakaaru dina ci kaas te dina ci taxaw bu baax a baax waaye Marine Le Pen nag dina kaas pour Ndakaaru am fële sa conseil des nations unies ñii nga xam ne mooy Sénégal am fa ab siège bi nga xam ne mu ñuy waxtaanee rek Sénégal dina mën a toog yëkkati kàddoom àddu ci lépp lu jàngal sécurité nationale ak sécurité mondiale waaye Marine Le Pen nag ni ki démb mooy woon fële sa Ndar di amal ab visite ci benn toolu bu ñuy bayee. waaye Sénégal Ouganda match bu metti la nar a doon parce que Sénégal gis nañ premier match mu gagné Côte d'Ivoire match bu baax def ci beaucoup d'intensité et que tey jii nii ñu gis Ouganda am un point tey parce que Sénégal su gagné dafay distancer Ouganda et que Ouganda dafa nekk ci situation bu jafe et que tey ñoom ñu nangu Sénégal distancer mais Sénégal je pense suñu répéter le même match bu ñu def contre Côte d'Ivoire avec intensité bu ñu def ci jeu bi répondre présent dans les duels mettre beaucoup d'intensité mettre beaucoup de et avoir beaucoup de présence physique et que gagner les duels parce que tey mën nañ ci génn mais du yomb parce que équipe ougandaise bi équipe bu défense bu baax la équipe boo xam dañuy def impact physique bu bëri dañuy gagne beaucoup de duels et que tey il faut Sénégal jéem def le maximum pour gagner 3 points et assurer qualification pour second tour. Sénégalais lu ñuy xaar ci équipe nationale bi mooy mu dem minimum au second tour au quart de finale parce que tey jii nii Sénégal toog na 3 éditions de joué CHAN bi tey naa ni Sénégal war am ay ambition yoo xam ne dafa kawe trop dafa war a def ambition minimum mooy dem quart de finale parce que su ko defee après match par match ñi reyante ñafe
pour lu ñu am jéem a dem le plus loin possible nga xam ne match par match di ko jël nànk-nànk di avancer mais tey jii nii waruñu am ambition yoo xam ne ambition yu kawe la ambition yoo xam ne que dañuy Sénégal dafay viser titre bi il faut que ñu dem étape par étape et que ñu def nànk-nànk mais suñu demee arrivé au second tour je pense que déjà loolu ce sera quelque chose de positif et après match par match ba fini incha allah.